kon aljanna ngi noonu barabu xéewal la fa xéewal yam moo tax yàlla bum nu ump urul ay ni ya fa nekk sunu soxna yii nu am fii ci àddina bu ñu demee aljanna ñoom ñoo dàq urul ay ni ya fa nekk waaw ñoo leen mën ci lépp ndax xeeti jaamu yàlla yi nu daan def fii ci àddina te ñee defuñu ko woon waaw moo tax bi mbokk mi ne suñu boroom dafa beral góor ñi urul ay ni ca aljanna mu ne waaw jigéen ñi nag lu leen yàlla beral ca aljanna dégg nga laaju dof boobu waaw oustaz nee nañ góor ñi dañuy am urul ay ni ca aljanna léegi jigéen ñi ñoom lan aynu la ñuy am ca aljanna mais yow c'est-à-dire góor ak jigéen ñoo fa nekk su góor gi amee soxna mais soxna si am na jëkkër wala comprendre wax ji jigéen ña fa nekk mais góor ñi ñooy seeni jëkkër léegi loo bëgg jigéen ñi dem wutiwaat yeneen jëkkër góor ñi ne fii di jullit ñoom bu ñu duggee aljanna ñoom ñoo dàq óorul ay ni yenu fay fekk ñoo leen ëpp maxaama ñoo leen ëpp cër ñoo leen gën a taaru ñoo leen gën a xorom lépp ñoo leen ko ëppale même jigéen ñi jógee fii di duggaat àjjana même chose la ñuy am ndax sopp gi ñu soppoon yonent bi fii ci àddina roy gi ñu ko daan roy ak cafka jaamu yàlla bi nekkoon ci seen ruux ak ci seen der yooyu yëpp dafay reflété waat ci cër bi ñu amaat foofu ci àddina mais doy na sëkk jigéen ñi am góor ñu mel noonu léegi loo bëggati su ko defee nee na nag kon àjjanaa ngi noonu barabu xéewal la li ci gën a neex mooy waxum ñoom fiiha ca aljana ja xaaliduuna dañu fay sax duñu fa jóge àjjana du jeex abadan amul jeexukaay loolu mooy li gën a yéeme mooy àjjana amul fu mu yem du jeex dañu fay nekk rek kenn xamul loolu ma xama yàlla dëgg la moo tax buur bi ne inna allah ne ko buur yàlla wala du moo ci topp inna allah ne ko buur yàlla laa yastaxyi du kersawu an yadriba muy sadd masalan misaal maa mum mën a doon xam nga suñu boroom dafa misaal ci ginnaaw suñu darsu bi weesu bu ngeen seetloo suñu boroom a ngi misaal naan mi ngi mel ni asamaan si bu xiinee mu melax muy taw nga gis mu lëndëm ñu taal safara di joxe ay misaal ci ay asamaan ay melax ay dënnu léeg-léeg sax mu wax ci ay rab ay rabu àll lu ne wax na ko ci yéefar yi na xam ngeen ne lii moo leen di wan ne alxuraan ji jógeewul ci yàlla gëmuñu woon yàlla de waaye pour réeral nit ñi ñu ne yàlla ni mu màggee ak ni mu teddee di jël ay léeb yu ñàkk fayda yi di wax ci ay taw ay ngelaw ay melax loolu yàlla bu doon wax sax yàlla am na kersa pour di jël misaal ci yu mel nii ngeen di wax gis nga lii suñu borom ne yonent dañoo juum parce que xamuñu ma yàlla amul kersa ci jàngale gi muy jàngal doomu aadama mu di ko jox exemple ci lu ne ak lu mu tuuti tuuti nag donte pepp atome la sax loolu mooy inna allah ne ko buur yàlla laa yastaxyi du am kersa an yadriba mathalan muy sadd misaal muy joxe exemple maa misaal bum mën a doon baudatan moo xam yoo la fa maa fawqaha ba lu ko ëpp fa maa fawqaha ba lu ko yées ñaar yëpp lay indi fawqaha day jël lu yées yoo fawqaha lu ëpp yoo ñaari pirin yëpp la am loolu lu mu lay jàngal mooy yoo lu tuuti la waaye rab bu kéemaane la mag ñi nee nañu mbooleem li daje ci ñay daje na ci yoo gis nga ñay ni mu toll mbooleem cër yi ne ci ñay yëpp mi ngi ci yoo te xoolal yoo ni mu toll bu dee nopp yi bu dee tànk yi bu dee laaf yi ci wet gi ba ci ñay liiwam bu gudd bi am fii ñàll boobu yoo am na ko moom lay jamee nit cap koo dégg mu yuuxu yoo matt ko rek xamal ne loolu la ko jam lépp luy cëru ñay mi ngi ci yoo te xolal yoo ni mu tuutee ba am sax yeneen yu ndaw yu ne ci moom te newul ci ñay ak ni ñay ponkale yàlla ne awma kersa sax di jël misaal ci yoo boobu fa maa fawqaa ba lu gën a yées yoo muy atome xamoo ne virus corona bi sax misaalu yàlla la soob de mu tiireel ñu ay leçon ci mbir mi est-ce que dinañu jàng leçon yooyu loolu rek la mais yàlla mooy joxe exemple ci àddina pour ñu mën ci jàngee mooy masalam ma baudatan fa ma fawqaha bu la neexee nga ne ba lu ko gën a kawe ba lu ko ëpp fa amma alladina ndaal gaa ñi nga xam ne amanu dañoo gëm buur yàlla
fa yaalamuuna xam nañu ci misaal yi yàlla di sadd annahu ne ko moom buur yàlla alxaqu mooy dëgg. mu ne ñi gëm yàlla de ñoom heure bu yàlla joxe exemple rek ñoom tiiral nañ leçon bu rëy ka ne yàlla rek mooy yàlla. xamuloo ne am na ñoo xam ne feebaru corona bi li muy metti metti li mu leen yóbbu ci yàlla kenn xamul nu mu toll. jaamu nañ yàlla ay at mais bi feebar bi ñëwee jàngee nañ ci yàlla loo xam ne mësuñu ko am ndax xam ne ndekente dëgg-dëgg yàlla rek mooy yàlla. sëñ bi xoolal loo xam ne kenn mënu koo gis ba fii may wax ak yow kenn mënul gis virus corona ak bët. ñaareel bi ci des kenn mënu koo rey te matul dara te tubaab yee dàq rey ci àddina rey nañu nit ku ne rey nañu lu ne waaye ba léegi mënuñoo rey virus corona. lan la ñu mën ci moom dañu koy xaar rek fu mu jaar ba def fa jeexantal ñu dikk faj jeexantal ba dem seen yoon. bu la defee bopp bi metti ñu jox la luy faj bopp bi metti mu demaat trace bu mu def ñu ñëw di faj ay trace mais mënuñ ci moom dara te lu tuuti la ba bët mënu ko gis. kooku bu ñu doon jommi yàlla jommal na leen wan na leen ne moom rek mooy yàlla. ñu doon tuddee les grandes puissances mujj nekk ay impuissance ci benn virus bu ndaw boo xam ne kenn gisu ko. loolu li mu war a jàngale mooy anna al quwwata lillahi jamian mooy kattan ndeke yàlla rek moo ko am. Namruus yoo la ko wonoon yoo Firawna xale bu mu doon xeeb yonent yàlla Muusaa la ko booleel mu diigal ko ci ndox mi ak ni mu tolloon nga xam ne moom nguuram sax dootu amati ci àddina 400 ans ku ko gouverner 400 ans woote yàlla kenn mësulaa weddi loo wax ñëpp na dëgg la mësoo feebar Firawna mësul feebar mën na toog 40 jours soxlawul dem douche yàlla jay ko boppam mësul metti alaaji bu saax daan na wax ne boo gisee mu daan xeeb ñi ko wër bés bu ne ñu am kuñ ko yëgal ku dee mbaa ku feebar te moom mësul feebar mësul dee moo taxoon mu xeeb ñëpp xaru lëmm buñ ko lakkee moom dong da koy lekk du ko bokk ak kenn nit ko spécial la mu jugi mu woote ne mooy yàlla parce que moom gis na ne bokkul ak benn mbindeef waaye keroog bi dee jotee ka mu doon wax inna haulaai la shirchimatun qalilun naan as mbooloo su ndaw soosu ñoo ko labal géej. Abraha ak ñayam yu rëy ya ay ñay la recruter pour def lu kenn mësul def dem tàggat ay ñay demee ko xare lu kenn mësul xam ci àddina fas ak giléem la ñu daan demee xare mais Abraha ci dooleem ak bewam tax na mu dem tàggat ay ñay ne moom lay demee xare pour daaneel kaaba gi yàlla yebal picc mënoon na yebal malaaka picc la yebal picc yi dàq leen rey leen ñoom ñëpp ñu dee ba jeex ba fii ñu toll ñu koy jàng tarmihim bi xijaaratin min sijil kon nga gis na suñu boroom mi ngi wane boppam moo tax mu ne ñi gëm yàlla di heure bu yàlla joxee misaal moom fa yaalamuuna annahu alxaq fa yaalamuuna danañu xam annahu ne ko moom buur bi alxaqu mooy dëgg wala fa yaalamuuna danañu xam annahu ne ko misaal bi yàlla joxe waaw kay annahu dammir bi dellu ci misaal bi annahu ne ko misaal bi yàlla sadd alxaqu mooy dëgg min rabbihim bu tukkee ci seen borom ma alladina ndaal gaa ñi nga xam ne kafaru danoo weddi buur yàlla fa yaquluuna ñoom dañuy wax maada araada allaahu ana lan la yàlla namm bi haada masalan ci yii misaal yi muy def nii lan la ci jublu c'est-à-dire mënul wax bi rek mu leer di ñu wax ay léeb ak ay misaal gis nga de nar a yàqu ñee ñi ngi jëriñu mais ñii ñi ngi dof-doflu moo tax ku yebu jàngee ci ne yàlla lépp lu mu def rek am na lu tax bul ne lu ci yàlla jublu jàppal rek ne kéemaanu yàlla moo dellu si damay fàttali sax balaa may fàtte wax bi benn mbokk ci scientifique yi la bokk de nee nañ docteur bu mag la professeur la day yëngu ci wàllu virus yi nii virus corona bi ñu leen ci laaj seen xalaat moom mu wane ne wax dëgg yàlla ñoom ñépp virus bi da leen a bett kenn mësul woon xalaat ka lu mel nii dana leen dikkal moo tax mu xaw a jaxase àddina bi tuuti waaye nee na ñoom ak taxawaay bi ñu am kooku nag bon sénégalais la de bés bu ne ñu invité ko ci rajo mu ne ñoom ak taxawaay bi ñu am nii ak lii ñu ciy préparé nii gëm nañ ne virus dootu leen bettaat ma ne ko yow xamoo yàlla waaw yow xam nga yàlla bii mooy bi gën a tuuti ci li muy wane ci boppam ma ne ko boo moytuwul ay at yu néew mu wanaat leen boppam ba ngeen xam waaw yàlla ki mu gën a jaaxal
mooy ki bëgg a wane ne moom du jommi kooku rek lay jommal mu ne kon nag yuddilu dana mu sànku bii ci misaal yi yàlla di def kasiiran ñu bare mu ne ci kenn nax nag heure bu yàlla defee misaal dina am ñu bare ñoo xam ne seen ngëm fa lay doxee sànku waaye nag wa yahdi dana gindeeku bii ci misaal yooyu kasiiran ñu bare dana am ñoo xam ne tamit seen ngëm da ciy yokkoo nag wa maa yudillu du sànku bii ci misaal yooyu yàlla di def illa al faasiqiina lu dul saay-saay lu dul kàccoor yi lu dul ñi génnu topp ko koy faasiq mooy koo xam ne dafa fëccatiku génn ndigalu yàlla ñu naan leen kàccoor yi wala nga ne leen saay-saay mag ñi ne ku génnu topp mooy koo xam ne fi yàlla ne woon jaar leen fu moom daa feddi géew alladina gaa ñi nga xam ne mi ngi jox misaal ci ñooñu de ñii mënaan la ñooy kàccoor yi mu ne alladina mooy gaa ñi nga xam ne yanquduuna dañoo firi ahdallahi kóllëre yàlla kóllëre gañ kóllërente woon ak yàlla ne daanu gëm yàlla te di ko jaamu di ko wéetal bañ ko bokkaale ak dara bu yónnee yonent ñu gëm yonent ba topp ko sopp ko ànd ak moom ci lépp ñu ñëw ba fii ñu fecc kóllëre googu ber seen saawa si bopp min baadi misaaqihi ginnaaw bi ñu kóllëranteeg yàlla ba noppi wala nga ne min baadi misaaqihi ginnaaw bi ñu dëgëralee kóllëre ga wa yaqta'una ña ngay dagg maa amarallaahu la digal na ko bihi ci moom maa amarallaahu la digal na ko buur yàlla maa amara la digal na ko allaahu yàlla bihi ci moom an yuusala mu jokk ko ma ngay dagg la nga xam ne yàllaa ko digal ne ko dee ko jokk mu di ko dagg mooy lan mooy jokk mbokk mooy lan mooy jokk ngëm sa mbokkum jullit ak sa mbokkum deret gis nga ak mbokk kenn du ko dagg mbokk dañ koy fonk de mbokk ku ko dog yàlla dog la yonent moo ko wax yonent ne bi ko yàlla bindee bugg ko wàcce mbokk dafa tiislu yëg ne mi ngi wàcc loolu nekk lu triste ci moom suñu borom ne ko wàccal yaa ngi triste lu xew mu ne ko dama xam ne fa nga ma jëme boo ma yóbboo du ñu ma sàmm ni nga ma bëggee boo ma yóbboo ñu dagg ma te man yow sa leer laa bugguma ko ma dog mu ne ko demal ku la dog ma dog ko ku la jokk ma jokk ko loo tax mbokk goo bokk bu la kenn dàq jokk mbokk waaw jokkal mbokk ci sa loxo jokkal mbokk ci sa tànk jokkal mbokk ci sa làmmeñ jokk mbokk ci tànk mooy lan mooy di dox di seeti mbokk gi jokk mbokk ci loxo mooy lan mooy del joxe jokk mbokk ci sa làmmiñ mooy lan mais del wax ca mbokk ga lu rafet waaye bokk ci mbokk te ñaar ñu taxali ko yaa leen tas ndax wax ju ñaaw bokk ci mbokk te mbokk gu tas yaa ko tas parce que doo seeti kenn te ku la seeti nga minimiser ko ba dootu fa bëgg a ñëw bokk ci mbokk te doo ca def dara amul kenn koy bokk ak ba dimbali ko ci wërsëg wi la yàlla jox te ku ñëw pour nga dimbali ko kat nga ñàkkee ko teggin ba bu ëllëgee dootu bëgg a ñëw mbokk googu bu dogee yaa ko dog moo tax mu ne ñooñu bokk nañ ci ñi nga xam ne dañoo fecc kóllëre wa yufsiduna ñuy yàq nag fil ardi ci suuf rek képp kuy mooy yàlla rek yaa ngi yàq suuf loolu foog ñu xam ko mooy katu yàlla loolu mooy yàq suuf ulaika ñooñu hum ñoom alxaasiruna ñooy way perte ñi waaw damay laaj kayfa takfuruna naka ngeen di weddee yàlla kayfa takfuruna naka ngeen di weddee billaahi ci yàlla te wa kuntum ngeen nekkoon yéen am waatan di way dee fa ahyaakum mu dundal leen mais yéen kañ ngeen fi ñun ab temps bu néew ci ginnaaw nekkoon nañu waxuma man yu mais nutfa waaw sperme ci biir sperme am na lu ñuy tuddee spermatozoïde nga xam ne wallax njaan bu tuuti bët mënu koo gis moom tamit ndax tuuti waay bët mënu ko gis ndax dafa tuuti lool ñun ab temps bu néew ci ginnaaw loolu lañu woon c'est-à-dire mooy tekki wu ñu woon dara avant loolu lan lañu woon avant wallax njaan bi kenn mënul gis lan lañu woon duñu tus kon dee woon nañu avant yàlla jëmmal ñu nekk ñu juddu nekk exister waa ñun mais xanaa ku ne war na weddi yàlla ba mu des ñun ki la sàkk jëmmal la nga taxaw yemul foofu de su ma yummiitukum topp mu rayaat leen nga toog mu rey sa maam ngay gis rey sa baay ngay gis mu rey sa yaay ngay gis léeg-léeg sax mu bàyyi la fa rayaat sa doom nga di ko gis pour jàngal la rek nga suul ko juddulewaat keneen yow boo weddee yàlla nag dëgg-dëgg nag kenn xamatul loo doon yow
message yi la yàlla woon yëpp ànd ak loolu nga ne yàlla amul ah yow sa mbir kenn xamu ko suma yuhyikum nag topp dina leen dekkalaat suma ilayhi topp fa yàlla turjauna ngeen di dellu lu mu yàgg ci yàlla ngeen di mujj ku yebu laxasu jëm ca yàlla bala ñu laa laxas jëm ca yàlla ku laxasuwul jëm ca yàlla bés dina ñëw ñu laxas la ba nga dëgër yóbbu la ca yàlla moo tax mu ne suma ilayhi topp fa yàlla turjauna la dee fi dellu huwa moom alladi mooy buur bi nga xam ne mu ne wa huwa moom buur yàlla wala huwa moom yàlla huwa moom buur yàlla alladi mooy buur bi nga xam ne xalaqa lakum moo leen bindal maa fil ardi lépp lu ne ci suuf jamian mboole seen kon lii moo lay won ne ñun mënuñoo jaamu yàlla sax lu ko toll moo ñu bind ba noppi bindal ñu lépp lu ñuy jëriñoo ci kaw suuf bu ko neexoon mu bañ ñu ci fekk ne démerde leen summa stawa topp mu jublu ila samaa i ci asamaan bul ko toppee yemoo de istawa ci arab yemoo lan ci xam yemoo mooy nga ne dégg ci benn mbir nii ma def sax arab astawa la koy tuddee mais astawa bii bu jëmee ci yàlla kenn du ko tekkee loolu lii boo ko defee rek def nga shirk mooy boo ne astawa yemoo na ala la arshi ca kaw arash mooy yàlla yemoo na ca piliyaanam ba yow da nga wane ne ndeke yàlla am na lu ko ëmb kon parce que le fait que mu ne dégg ci kaw loolu am na lu ko àttan ba mu déju ci yàlla du loolu du noonu du foofu astawa bi jublu lay tekki bi mu bindee suuf yi ba pare suma stawa topp mu jublu nag ila samaa yi ci asamaan yi daal di leen bind mooy fasawaahunna mu yamale leen sab'a samawaatin ñu nekk juróom-ñaari asamaan kon lii moo tax ñu xam ne juróom-ñaari asamaan a am na beneen aaya ci suuf mu ne wal ardu mislahunna moo tax boo ne juróom-ñaari suuf moo am doo juum juróom-ñaari suuf nag ñëwul ci alquran comme ni mu waxee sab'a samawaatin amul fu mu waxee sab'u ardina mais dafa ne sab'a samawaatin wal ardina mislahunna wal ardu mislahunna waaw juróom-ñaari asamaan ak suuf yu tolloog ñoom kon juróom-ñaari suuf la loolu moo tax ñu xam ne ndekente juróom-ñaari asamaan a am ak juróom-ñaari suuf wa huwa moom buur yàlla bi kulli shay'in ci lépp lu mu alimun aji xam la ko waaw maanaam yàlla xam ne lépp jumlatan wa tafsilan jumlatan mooy lan mooy boo bëmbastalee lépp xam na ko wa tafsilan mooy lan détails yi ci suuf bul ne li war a xew wala wax yu sew yi ñuy wax ak li nga waxagul mu ne ci sa biir xol di ñax-ñaxi te génnagul sax yàlla xam na ko parce que mooy ki lay xamal lool lu détail tuuti alimun moom yàlla loolu mooy jumlatan wa tafsilan kon yaakaar naa mën nañoo taxaw ci foofu ba nu dellu si waat ak jàmm mën nañoo teg foofu sunu baaraam di jaajëfal mbokk yi doon bàyyi xel seen tafsirul quran fii ci chaîne bi di Al Amine TV waaye itam di jaajëfal équipe bu Al Amine TV yëpp jaajëfal suñu caméraman Aljuma Sow jaajëfal ñoom sëñ Assane monsieur Ndiaye ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen jox dig daje ba beneen yoon insha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.